ngénte sama ngénte. xam nga lan la mu doon. sur le plat moom mun na ko. sur le plat. waaw est-ce que bolognaise mun na ko. macha allah. ak neen. ak ne. bu ñëw dëgg de. jërëjëf boo xamul ma daal. yooyu noonu daal. Fallou yooyu la bëgg moo tax ma jàng yooyu. Njam soow. naan jinjeer. ba pare yow nga jël jinjeer xew bi yëpp jox ma ko. ak lan lii lan la. beñe. Fallou sama xarit. Fallou ndeysaan. yaa gën yaa ris. ka jëte bébé. jaar naa ko fii indil ko bagage am yi sama oto bi mu defoon armoire. yow da nga baax. da ngaa gën da ngaa. yow na nga sëya Fallou lu mu mën a wax ci àddina. Fallou lu mu wax. ne ko waaw. parce que Serigne Touba dama ko respecté yow. sama jëkkër am benn problème looloo ma nekk ci moom. Fallou Thiam meilleur jëkkër ju baax jëkkër joo xam ne comprendre ma man kii def man dama tàng. naka la. dama tàng. yow daf ma comprendre. tàngoo de da nga rakkaajo yow. bébé daal est-ce que xam yow sa humeur. maanaam yow rek yow léegi ci benn 2 secondes. mën ngaa énervé. ambiance. noonu laa mel. léegi moo tax sama jëkkër daf ma comprendre imagine-toi 3 ans de relation. Fallou dina muñ nag. ba dee bu muñul xam bu muñul. mais na nga sëy de. gi def na barke Serigne Touba damay sëy. damay sëy de damay sëy bëgg naa ci am ay njabooti barkeel. sooy génn woo ko même sooy jënd sax sooy sallallahu alayhi wasallam sooy jënd sax café Touba sax woo ko nag damay jënd café Touba. Girif man ni ma wàccee nii rek di waxtaan ak yow nii rek woo naa ko ba te ne ko Girif laay waxtaanee ci suuf. Girif bu ma jaxasee sama jëkkër xale la. non non xam naa ne xale la wuy ma sëy rek. ba dee. waaye nag mais nag isax benn affaire. ba dee nit ñi bëgg nañ la trop. sànq am na benn soxna su nekk Suède. Suède. xam naa accent wu Gambien la yor. dafa jooy. buy bëgg a barki Cheikhul Khadim. Girif na ñëpp a jooy da xale dañoo jooy. ay mag jëm démb yaay yëpp a toog di la seetaan. di la ñaanal xaar ba ay 4 heures du matin waaye damaa tardé tayu ma ko. est-ce que sax man du ma toog expliqué xale yi li tax nga. tardé yow da nga war a ñëw toog maa togg tey reer nga reer bés. bu dugal sama yaay vidéo. kan moo toog mais Binta man il faut ma expliquer non il faut ma expliquer xale yi lan moo tax nga ñëw en retard. léegi nag wuy ma. demal na nga toog nga reposé wu. nga toog reposé wu nii rek. woo sa jëkkër. ngeen waxtaan ak moom sànq ba tey may waxtaan moom waaye ba nga ñëwee la sama waxtaan bi dagg ay Girif sonal nga ma. is bi Fatou Ndiaye dem na man dem naa ka ca des moom yéen a ma bëgg jëkkër. sa diggante yàlla. munu ma ci dara. ma yaakaar dañ ko liggéey. waaw moom la ma doon rek muy bëgg a dem xew rek. tey de bu tey Thiès a dem de gis naa ko si nabam yi Thiès lay dem tey xew Thiès xaw ma daa mel ni de ay man damaa jóom ci kooku. la may wax. yow na nga sëya Fallou lu mu mën a wax ci àddina. Fallou lu mu wax. ne ko waaw. parce que Serigne Touba dama ko respecté yow. sama jëkkër am benn problème looloo ma nekk ci moom. Fallou Thiam meilleur jëkkër ju baax jëkkër joo xam ne comprendre ma man kii def man dama tàng. naka la. dama tàng. yow daf ma comprendre. tàngoo de da nga rakkaajo yow. bébé daal est-ce que xam yow sa humeur. maanaam yow rek yow léegi ci benn 2 secondes. mën ngaa énervé. ambiance. noonu laa mel. léegi moo tax sama jëkkër daf ma comprendre imagine-toi 3 ans de relation. Fallou dina muñ nag. ba dee bu muñul xam bu muñul. mais na nga sëy de. gi def na barke Serigne Touba damay sëy. damay sëy de damay sëy bëgg naa ci am ay njabooti barkeel. sooy génn woo ko même sooy jënd sax sooy sallallahu alayhi wasallam sooy jënd sax café Touba sax woo ko nag damay jënd café Touba. Girif man ni ma wàccee nii rek di waxtaan ak yow nii rek woo naa ko ba te ne ko Girif laay waxtaanee ci suuf. Girif bu ma jaxasee sama jëkkër xale la. non non xam naa ne xale la wuy ma sëy rek. ba dee. waaye nag mais nag isax benn affaire. ba dee nit ñi bëgg nañ la trop. sànq am na benn soxna su nekk Suède. Suède. xam naa accent wu Gambien la yor. dafa jooy. buy bëgg a barki Cheikhul Khadim. Girif na ñëpp a jooy da xale dañoo jooy. ay mag jëm
démb yaay yëpp a toog di la seetaan. di la ñaanal xaar ba ay 4 heures du matin waaye damaa tardé tayu ma ko. est-ce que sax man du ma toog expliqué xale yi li tax nga tardé. da nga war a ñëw toog maa togg tey reer nga reer bés. bu dugal sama yaay vidéo. kan moo toog mais Binta man il faut ma expliquer non il faut ma expliquer xale yi lan moo tax nga ñëw en retard. léegi nag wuy ma demal na nga toog nga reposé wu. ñu toog reposé wu nii rek. woo sa jëkkër ngeen waxtaan ak moom sànq ba tey may waxtaan moom waaye ba nga ñëwee la sama waxtaan bi dagg ay Griff sonal nga ma. is bi Fatou Ndiaye dem na man dem naa ka ca des moom yéen a ma bëgg jëkkër. sa diggante yàlla. mënuma ci dara ma yaakaar ni nga liggéey. ba moom la ma doon rek muy bëgg dem xew rek. tey de bu tey Thiès sa dem de gis naa ko si sinabam mi Thiès tey dem tey xew Thiès xew ma daa mel ni de ay man damaa joomi ci kooku. la may wax. yow na nga sëya Fallou lu mu mën a wax ci àddina. Fallou lu mu wax. ne ko waaw. parce que Serigne Touba dama ko respecté yow sama jëkkër am benn problème looloo ma nekk ci moom Fallou Thiam meilleur jëkkër ju baax jëkkër joo xam ne comprendre ma man Griff man dama tàng. nga la. dama tàng. yow daf ma comprendre. tàngoo de da nga raakaaju yow. bébé daal est-ce que xam yow sa humeur. maanaam yow rek yow léegi ci benn 2 secondes. mën ngaa énervé. ambiance. noonu laa mel léegi moo tax sama jëkkër daf ma comprendre imagine-toi 3 ans de relation. Fallou dina muñ nag. ba dee bu muñu xam bu muñu. mais na nga sëy de. Griff na barke Serigne Touba damay sëy. damay sëy bëgg naa ci am ay njabooti barkeel. sooy génn woo ko même sooy jënd sax sooy sallallahu alayhi wasallam sooy jënd sax café Touba sax woo ko nag damay jënd café Touba. Griff man ni ma wàccee nii rek di waxtaan ak yow nii rek woo naa ko ba te ne ko Griff laay waxtaan ci suuf. Griff bu ma jaxasee sama jëkkër xale la. non xam naa ne xale la wuy ma sëy rek. waaye nag mais nag isax benn affaire nit ñi bëgg nañ la trop sànq am na benn soxna su nekk Suède xam naa accent wu Gambien la yor dafa jooy buy bëgg a barki Cheikhul Khadim ay mag kum jëm démb yaay yëpp a toog di la seetaan di la ñaanal xaar ba ay 4 heures du matin waaye damaa tardé tayu ma ko est-ce que sax man du ma toog expliqué xale yi li tax nga tardé. da nga war a ñëw toog maa togg tey reer nga reer bés. bu dugal sama yaay vidéo. kan moo toog mais Binta man il faut ma expliquer non il faut ma expliquer xale yi lan moo tax nga ñëw en retard. léegi nag wuy ma demal na nga toog nga reposé wu. ñu toog reposé wu nii rek. woo sa jëkkër. ngeen waxtaan ak moom sànq ba tey may waxtaan moom waaye ba nga ñëwee la sama waxtaan bi dagg ay Griff sonal nga ma. is bi Fatou Ndiaye dem na man dem naa ka ca des moom yéen a ma bëgg jëkkër. sa diggante yàlla. mënuma ci dara ma yaakaar ni nga liggéey. ba moom la ma doon rek muy bëgg dem xew rek. tey de bu tey Thiès sa dem de gis naa ko si sinabam mi Thiès tey dem tey xew Thiès xew ma daa mel ni de ay man damaa joomi ci kooku. ngénte sama ngénte xam nga lan la mun doon. sur le plat moom mun na ko. sur le plat. waaw est-ce que bolognaise mun na ko. macha allah ak neen. ak neen. bu ñëw dana de. jërëjëf moo xamal ñu ma daal. yooyu noonu daal. Fallou yooyu la bëgg moo tax ma jàng yooyu. njam soow. naan jinjeer. am naan. ba pare yow nga jël jinjeer xew bi yëpp jox ma ko. ak lan li lan la. ak beñe. beñe. Fallou sama xarit. Fallou ndeysaan. yaa gën yaa ris. ka jëte bébé. jaar naa ko fii indil ko bagage am sama oto bi mu defoon armoire. yow da nga baax da ngaa gën da ngaa